Babas. Hey, go didi tati nay ñu ben ben goto goto ku duggu ci man di nga soox ne ku sekhlu deug ci ay poto poto bulde zeni bombar jemay ta sa refep qatar pilar e ku sa yaay julli ñaanal la upp nga alal fokay milliards e man pourtant rabuma deug e deug deug duma rappeur mais rappeur yi ma bëggon deug la duggu sen 18 ñu di sapeur man zey zen la bëggon na doon mak bandi di gene gon di duggu sa zone di ñep xon ay rappeur ndapon du bon boom bi ci tali bi di encaissé ku ko ñëmé laaj mo ne ten taw moy babay agressé rappeur bu ko dégg day taw lu tax ma méchant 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 armé pañul boucan war né fa happen king baba ok guerre mondiale mi dafa dess fu mom nga fi andi loolu lañ bëgg Je connais def nga né do balé man dal dama waru ma té sey duñu rek yor sax sama nay touti dou fay ngén dawul do lo daw touti dou way fay ngén dawul do lo daw fay ngén dawul do lo daw touti dou fay la yaaji ku né mëna la mé duñ mo gawa gis ma wad dam yor jiko président di profiter té duñ ma nand mak ñom comme yété rek comme deug ak pétain comme kew ak raisin percal bazin nité nak bazin réalité ak dessin vélo terrain julli tak yu pé gën lé nek rété af de wax ci fin et suñu xolu yaay sedd na ñew ñu Paul Pogba dug ci lamb ji tous toj nda dalu ñu tontu ji zoru tok ban may ci rapper bu ëppal té ku ci amé rap ani mën na pël ndew king baba wana non full de bi bu diké du secret adiat bari rayat non rappeur du peuple bi ñu doon xol yow lañ ko non hey boy genn guddii dañay fukki bukki ma fay depp depp pare ñi bi iri firi lek rappeur xoti bu ci tolu tamit maana rappeur du peuple bi ñu doon xol yow lañ ko non hey bëgg na dal ngeen ñi mi ragay nek king santan ku yu